بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ñoo mbokk yi alquran ak sunna rek yëpp di ziar di yàlla sunu borom mu boole defal tawfiq di ko ñaanu may ñu sellal ci nuy wax ak suñuy jëf bëgg a samp tax ñoom it ñu bëgg a déjjati li fi nekkoon samp fi leneen wuuteeg ñoom ngir wuuteeg ñoom rek wuute bu amul benn cëslaay kon masala yi takk téere salafu saalix wuute wuñu ca kon wuute bi daa judd gannaaw salafu saalix wuute bi barki dem rek la judd copie collé boo xam ne da nga koy jële ay déggin lii mënees naa dégg lii nga xam ne dafa leer naññ ci wax ak ci jëf lee nga xam ni dees ka caa mën a dégge lee mantuux la lii mafhum la ndax da ngay jël mafhum jiital ko ci kaw mantuux seen diine lépp ci loolu lañ ko teg Muhammad ibn Abdul Wahab indi na dëgg la xaw naa amuk maandute tuuti ne salaf yi ñii daganal nañ takk téere ñii ne nañ daganul waaye la gën a wér mooy ni daganul au moins wax na ni la gën a wér wax na ni am nañu ko daganal waaye bu doon tey dañ naan la xaraam xawlan waaxidan shirk xawlan waaxidan lépp rek wuute ngir bëgg a wuute rek bokk na ci ba tey masail yooyu nga xam ni mag ñi dañ ci amoon taxawaay ñoom ñu ñëw wuuteeg moom ñoom ci déggin mu teg Abdoulaye faral di wax ci may wax lu bari ne dama gisuma xawuma ku ko dàq jaxase ci almasal ilmiya di ci jaxase yu yéeme jaxase googu nag damay yëg lu mu koy gën a déglu yëg ni ñaari mbir yi moo ko waral wala ñaari mbir yi lay boole benn bi mooy ñàkk xam goo xam ne ñàkk xam gu rëy la jeexal murakkab ku xam tuuti ku jàng tuuti nekk taal ilm donte da nga bokk sax ci moom ca fa nga xam ne fa la far xam lenn ci masaayil yi muy wax da ngay saa ci duggee rek te gis ni kii la muy wax jàppee ko xam-xam dafay jiyoog xam-xam te loolu mooy jeexal murakkab bi gaddi nazar nag ci nit ki fa nga far mais bi insaaf rek nga seet lay waxam xam ne masaayil ni mu ciy duggee du ko duggee du ko jaaree ci buntu loolu li koy waral bari na day nekk naqs ci taasil al ilmi day nekk tam naqs yi nga xam ne mooy baxs bi ñaar yëpp lay boole mu ne ay seetlu ne baxs bi day am naqs taasil ilmi dafa am naqs ak nag fu mu mënti jàngee mu ne naan fii la jàngee tunga ne toog ñu ne daal nit ki fi ñu koy nattee mooy ay waxam ak lu mu bind loolu nattee xam-xam léegi fa nga jaar fekkee da ngaa jaar foofu da ngaa jàng ba nekk sa ustaazul jaamia te soo waxee la ngay wax xam-xam yi wat kon sa cursus boobu jariñu la dara nit ñi dañoo gaaw ci ne waaw diw sàngam am na sàngam jàpp ne xam-xam ñu koy laajte rek mooy diplôme sàngam loolu jàpp naa ne moom say diplôme am jàpp naa ne bariwul xaw ma ndax tax passé na licence wallahu alam beneen wet gi mooy nga yëg tamit ne jaxas gi nii ak tayef da ciy bokk ak tappale da ciy bokk moom nag lii fi mu aaye mooy dafay jaxase ñaari mbir yi xalaat goo xam ne man damay naan ñaari mbir yi mooy jëxli gi ma tuddal jëxlu mu rakkab gi muy tàbbi ak li nga xam ne mooy tappale gi mooy kadibu sarix gi nga xam ne da cay tàbbi dama naan ayuhuma galaba alay lu ma xam ndax ban wet moo ci jeng moo gën a fés ci moom moo gën a feeñ ci waxam ala kulli xal ci masale bii nii ñuy waxati ci wàllu takk gàllaaj noonu la defati mu ne nim ma dafa boole ay nar yu tooy xepp yu fés ak jëxlu gu rëy ñàkk xam gu rëy gu feeñ nañ ci jël benn par benn feeñal loolu waaye man li ma jàpp sax nag mooy masale bii mu dugg nii su ci keneen duggoon koo xam ne si daa bokk moom seen la ñuy tuddee ñoom seen tasawuf googu man mooy tasawuf turuqi alxuraafi dama jàpp ne ku ca bokk moom yoon wala bokk moom sax lee seen yoonam boobu ñuy tuddee tariqa dama jàpp ne su keneen
duggoon ci masale bii nii koo xam ne am na lenn lu nekk ci xolam ci ragal yàlla, am na lenn lu nekk ci moom ci insaaf ak fiiraange jëm ci diine yàlla ji, jàpp na duggee ci masala du ci duggee ni ci waa ji duggee, te dina fexe jéema dimbali xettali ay mbokkam, ñu mu jujee mbokkam mbokki deret wala mbokki ñamu bokkal dëkk, ngir xettali leen ci ñu mucc ci benn xeet ci xeetu bokkaale yàlla yi. ba sax dina jéem a fexe ba la muy gën a insister, ndax amut kuy werante ci ñi nekk ci lislaam nekk ci julli moom tere ko mu nekk nag dama jàpp ne ku ca nekk am lenn loo am xam ci diine, amoo lay werante ne Sénégal nit ñu baree ñu ngay takk gàllaaj ci anam goo xam ne nit du sikki sàkka ne gàllaaj googu ñuy takk di leen tàbbal ci bokkaal yàlla suñu borom. mun amuma sikki sàkka ne xataa ñu nekk ci tariqa boobu mu nekk am nañ ñoo xam ne loolu duñ ci werante. amul kuy werante ne seytaane na mu ñëwee wala bokk seytaane fexe na ba sénégalais yu bari ba ñu muccee ci lu bari seeni maam nekkoon ca ceddo, seytaane fexe na ba lenn ci yedd googu ñu garde ko te jaaree ko lu dul ci li nga xam ne moom mooy takk gàllaaj. amul ku nekk Sénégal moom salafi nga la doo salafi lu dul ne di nga yëg ne ñu bare ñu ngi ñàkk seen xaalis ña leen di ndax ay charlatan te jaaree ñu ko fenn lu dul ci pas-pas gu ñu am ci takk gàllaaj. koo xam ne lislaam moo la tax a jóg nga am xikma am xam-xam nga am fiiraange ci sa diine, farfarloo taxulaa jóg, bëgg a xase nit taxulaa jóg, bëgg a jël jawli seen taxulaa jóg. wallahi soo diggee ci masala bii nii la ngay njëkk a def mooy insister ba fexe ba jàppale nit ñi ñu bali. waaye déedéet ku mel ni Abdoulaye Sane moom li ko yitteel mooy nu mu def ba gën a am place fa mu nekk. li ko yitteel mooy lu mu def ba am ñu mu diaboliser. li ko yitteel mooy lu mu def bañ gën koo am fuñ ko teg, donte dafay ñëw joggati ahadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte da koy teg ci sosal boroom xam-xam yi, donte da koy teg ci sosal waa sunna, donte da koy teg ci yóbbu nit ñi ñu gën a xuus ci bokkaale. ndax moom ku ko déglooy say nii ci ñuy takk téere di takk gàllaaj ak lu muñ ci takk duñ ci génne lu dul daal di gën a am kóolute, gën a xuus ci bokkaal yooyu ñu nekk. damay faral di wax ne dana ko wax ci keneen waay, dama jàpp ne bokk na ci ñaan yi gën a matale lu nit ki mën a ñaan yàlla suñu boroom. moo ne soo amee sa doom di ko ñaanal nga ne ko yàlla nga def ba sama doom du mel ne Abdou Lahad Sané, ndax lii mbonte gënu ko rees. jël ci masaayil yi nga xam ne yu dangereux la, yoo xam ne xatira jiddan, masaayil yu dangereux dafay làmboo ay nit te moo ko xam, loolu xam na ko, moo tax ma ne wend gi tappale la. xam na Sénégal xam na bu baax masala bi mu dugg nii ñu fi bari ñu ci xuuse, xam na bu baax a baax masala mu dugg nii ñu bari ni ñuy utiliser alquran, utiliser loo xam ne dafay wér ci lislaam wala ñenn borom ñu koy wëral ñu jaare la ko foofu ngir mën a tàbbal nit ñi ci bokkaale goo xam ne kenn du ci werante. xataa mag yi muy wax ne ñoom lay défendre am nit ñoo xam ne dañ koo xeex, am na dañ koo dénoncé, xam na loolu baax. waaye lii yëpp rek saa bu ñu toogee ci seen jotaay yooyu nga xam ne jotaay yoo xam ne yoo xam ne seen jotaay yoo xam ne ndax lan la day ñuy toog jotaay ba chaque fois damay lu may choqué la day toog di wax ñee di jàng xasida. loolu tamit ban yar la rek xam ne ñuy wax nii li ñuy wax nii faale wuñu ko de mel ni fët parce que nit moom xel mënut a jàpp ñaar, loolu mosuma comprendre. nit ki toog di wax kii toog di jàng xasida kon ñu moom li wax yitteelu leen sax ñoom. waaye suñ toogee foofu ñoom ñëpp fa dem rek mooy da mel ni seen bâche boobu xàmmee naa ko, mooy lan mooy ñëwal daal di dal ci waa sunna, ñëwal xeex waa sunna, donte la nga leen di xeex xam nga ne ay tappale la, donte mën naa yóbbu nit ñi ci riir. wallahu almustaan. li ab benn lay taay la xam ne mu koy faral def introduction bu gàtt la woon rek ci tàmbale balaa ñoo dugg ci njombe réer yi nar yi nga xam ne Abdoulaye Sane nar na ko, nar yu tey xepp
benn par benn lañ ci jël teg ci sunu baaraam amul sax lu nit di sikki sàkka c'est-à-dire day wax ay mbir affirmer ko nag da koy def à chaque fois ci dëgër fit ba defar damay faral di wax te moom maa gis ne agent sikki moom mi ngi weex moo yenn terme sax maa ngi koy jéem a éviter waaye man dama gis ne bokk na ci ñàkk jom mooy man loolu rus naa ko wallah di wax ci masala di wax loo xam ne leer na man su ma paree ay nit dinañ ñëw weddi ko set wecc indi lu tax loo xam ne kenn du am insaaf di sikki sàkkane li ma waxoon du dëgg te mënoo lay def day affirmer loo xam ne day leer nañ ne su paree loolu nag mu jëxale gi man fi ma ko nat sax mu weesu ko moom dama jàpp ne am na nar yu muy nar ci biir waxam am na lu muy wax ci biir waxam di ko affirmer di ko nar dama jàpp ne amut war na xam war na yëg ne su gëstoo tuuti rek ne lii muy wax ni am na lu koy tegg ci lu nañ lu wane du dëgg waaye rek ñoom dañ koy faral dañuy ñëw di ko def ci kanam nit ñi di xool nit ñi jàkkaarloog ñoom di nar yu mel nii loolu nag dafa bokk ci ñàkk jom waaye laal la bidaa tamit dafay ñàkkaloo nit jom bëgg àdduna bëgg riasa day ñàkkaloo nit jom gis nga lii nii bokk na ci la ma doon li fan yëpp li yenn mbokk yi dama dal yoo xam ne doon naa ko joxali mbokk waaye bàyyi ñu ko xel ñu focaliser rek ci benn baat moom doon waaye mbokk yu yalwaan dañu bàyyi ne waaw ku nekk ci sunna da nga fexe ba yow bul dund au-dessus de tes moyens na nga fexe ba nga doyloo la nga am na nga fexe ba àdduna bu mu la jiital ndax foofu mooy danger bi nit su jàngee tuuti rek xam tuuti te doyloo wut la mu yor àdduna jiital ko nii lay mujjee mooy tuut comme laat saane di joggati dëggu yàlla gi di joggati diine yàlla ngir am àdduna moo dama ko doon moytandu ko ay mbokk naan ku nekk na nga yem ca li nga mën yem ca li la mën nga mën mooy tax nga mucc ci yu mel nii di tàbbi ci ay tappale di tàbbi ci wax lu ne ku dëgg di tàbbi di sosal ay borom xam-xam di sosal waa sunna ngir continuer di exister wallahu almustaan. dinañ barkeelu dafa xaraam bokk na ci masaayil yi nga xam ni mag ñi dañ caa tegu woon ci ay dalil yu wér ñoom ñu ñëw ne dafa xaraam bokk na ca mooy takk téere takk bind alquran wala ay ñaan yu mu mën a doon yoo xam ni maanaam mu leer wu wér la làmbool takk ko téere def ko saafara nee nañ loolu it shirk la sukkandikoo ci la yonent bi waxoon man allaqa tamimatan faqad ashraka ak man allaqa tamimatan fala atamma allahu la mu ne ku takk lii ñuy tudde li arab yi daan tudde tamima ñu wax ni tamima du téere tamima ay xor la tamima ay pettaaw la tamima ay galen la tamima xeet yu mel noonu la arab daan tudde tamima waaye arab xamut woon bind takk xamu ko woon ay yaxi gëléem ak yaxi xar yooye lañ daan takk yonent bi wax ca wax jooja donte sax xadiisu man allaqa tamimatan faqad ashraka wérut ànd ak loolu yëpp saxaaba yi Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas a ngi wax ni yonent bi daf leen jàngaloon ak muslaay a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq nee na ba mu yeggee ca kër ga jàngal ko doomam yi mën a wax ñamanta wax mu bind ko doon leen ko takkal moom Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas bokkoon nag ci ñi njëkkan takkook yonent bi ci bind seeni xadiis yemut ci loolu waaye saxaaba yi amut benn saxaabi bu mas a wax ni bind alquran takk ko dafay duggaale ci tamima benn saxaaba musu ko wax ñoom nag créé nañu seeni xadiis ne Abdullah ibnu Mas'ud fekkoon na soxnaam am lu mu takk mu dagg ko ne inna ala abdillahi la aghniyaaw an shirk waaye loola soxna sa takkoon lan la xadiis baa ngi ci ibnu abi shayba waaye waxul ni alquran la takkoon de
waxul ni lu ñu bind la takkoon, dafa ne soxna sa daa am lu mu takkoon, daa am lu mu takkoon. loola lan la? du lu ñu bind. Aïcha ci boppam dem na sax fu gën a sori, moom nee na tamima gi yonent bi donte ay galen la, donte ay yax la, donte ay xor la, ba daganut mooy boo xam ni da nga koo takk ngir sóoraale lu ñëwagul, waaye lu dal sa kaw ba pare nga takk ko, bu boobaa bokkut ci lu yonent bi tere. soxna yonent bee wax lii. saxaaba yi Abdullah ibnu Abbas daan na digle bind téere takk ko, surtout ci jigéen juy matu ba xaw a diis. mu am aaya lu mu wax ka annahum yawma yarawna maa yu'aduna lam yalbathu illa saa'atan min nahaar ba laaya ja jeex ak ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaaha ba laaya ja ba foofa mu yem, nga bind ko takk ko, nee na matu ga dana yomb. Abdullah ibnu Abbas doon sahaaba yi bu takkook yonent bi, doon doomi baayam it teg ci. ñu naan ko xabrul umma, ki gën a xam ci umma bi njàngalem yonent bi ci jamonoom, moom daan na def loola. aima yi imam Malik wax na ko ci mu wattaa takk bind takk, mu ne dagan na waaye na nga ko ëw ngir ñoŋal ko sobe bañ caa dal, ci mu wattaa Malik. imam Ahmad ibnu Hanbal ñaari doomam yépp di Saalih ak Abdullahi seede nañu ni nit ñëw na ci moom jàmbat ko tawat ba tàyyi, mu bind ci loxoom lem kayit ga jox ko ne ko demal nga ëw ko takk ko. amul kenn ci saxaaba yi kuñ jële ci moom mu ne takk lu ñu bind dafa xaraam, amul kenn terewu ko, kenn sibu ko. waaye ñoom seeni sëriñ ba ñu ñëwee ngir déggin wu gàtt, même Ibnu Taymiya loo ko mën a wax nee na takk téere dagan na. Ibnu Taymiya ci boppam boo demee ci Majmu Fatawa 19e volume ba page 64 mi ngi fay wax takk téere, nee na dagan na, di ci joxe ndigalit. Ibnul Qayyim nee na dagan na, te ñaar ñooñu ñooy seen sëriñ yi gën a màgg ci sëriñ yi, ci seeni sëriñ. waaye nag seen sëriñ su mujj di Muhammad ibnu Abdul Wahab nee na xaraam na, shirk la mook njabootam. Bun Baaz ak Ibnu Usaymin ñoom it ñu ne shirk la. dem nañ ba posé masala yi ndax ku ko takk dagan na nga julli ca gannaawam. loolu yëpp mu doon ay dérapage yoo xam ne dañ ko dérapé, te dara yóbbelu leen ko lu dul bëgg di wuuteeg mag ñi. dañ fi fekk lu wér lu wóor, bëgg a samp, tax ñoom it ñu bëgg a déjjati li fi nekkoon samp fi leneen. wuuteeg ñoom ngir wuuteeg ñoom rek, wuute bu amul benn cëslaay. ñëwee ci loolu mën nga jël noqta point par point. dañuy jël point bu nekk la nga xam ne ko sos mu wax ko te nekkul dëgg, ñu indi joxoñ lu dëgg, wane lu tax nekkul dëgg ci luñ dul werante. la mu indi mu wax ko te mu jóg xam-xam, ñu joxoñ ne lii daa jóg xam-xam, wax lu tax mu jóg xam-xam. su doon tëgg waxu ki nga xam ne Abdul Ahad Sané, mooy moom li mu bëgg a gëmloo nit ñi mooy lii di takk téere. moom lu mu jublu ci téere mooy loo xam ne dañ koo bind, mooy loo xam ne dañ koo bind daal di koy takk. loolu amut lu ca xaraam mbay doon sax bokkaale yàlla suñu borom. te ñi nga xam ne ñoom la tuddal wahabiyya, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jël lépp lu nit takk ñu bind ko, ñu def ko bokkaale, te loolu kenn jiituwu leen ci. te amut werante ci boroom xam-xam yi ne bind alquran daal di koy takk ne loolu du bokkaale, te ahlu sunna ñoom ñooy wax ne loolu bokkaale la. gis nga wax jooju li ma tënk nii li ci nekk ci ay nar jóge ci moom kenn xamul mu toll. li ci jiitu mooy ahlu sunnati wal jamaa lii mooy seeni wax, mooy ne nit ki lépp loo xam daf koy takk lu mu munti doon, moo xam per la, moo xam pettaaw la, moo xam bijjin la, moo xam xob la, moo xam reen garab la, moo xam lu mu bind la, daal di koy takk te nekkut alquran, nekkut
ay ñaan jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku la nga xam ne moom la takk su fekkee ne la mu bind ca fëy ba dafa làmbook ay woo ay jinne dafa làmbook ay xettalikoo keneen ku dul yàlla sunu boroom loolu bokkaale la bu amut benn weret bi ijmaa'il muslimin ulama su fekkee ne la mu takk làmboowul ak loo xam ne day woo keneen ku dul yàlla sunu boroom daa doon ay mbir su jàppee ne mbir yooyu noonu mu takk da koy xettali da koy dimbali kooku bi ijmaa'il muslimin kooku tabbi na ci bokkaale gu mag lii mooy wax ahlu sunna wal jamaa lii dinañ ci indi bu nekk lan mooy lay bi su fekkee ne daf koo takk nag te takk gam ko takk dafa jàpp ne sabab la rek waaye nag yàlla mooy xettal yàlla mooy dimbali kooku dafa tabb ci bokkaale gu ndaw su fekkee ne nit ki la mu takk na alquran la wala mu daal di làmboog ak ay mbir yoo xam ne ay ñaan la yu jóge ci sunna jóge ci alquran ak sunna amul kenn ci waa sunna te gën a ndaw ci ñoom kuy wax ne kooku tàbb na ci bokkaale te seeni borom xam ñoom ñëpp suñu duggee ci masala bi la ñuy wax mooy masala takk téere boo xam ne alquran kase ca nekk boroom xam-xam yi dañ cee wute ci ñu koy daganal ak ñu koy tere soo demee ci mi tudd wahabi seen bopp ñoom ci masala boobu amuñ ci benn wax dañ cee wute ñoom na ca borom xam wutee ci lañ ca wute moo xam Cheikh Uthaymin lay wax ñoom ñaar la tudd ak Cheikh Ibn Baz amul kenn di ñoom kenn di masala bii nii lu dut indi na ne borom na ci wute ke leen jiitu di Cheikh Abdul Wahhab ak ay nangom ñi sharh kitaab tawhid amul gu ciy ñëw ci masala bii nii lu dut joxoñ na ne masala takkale na ka takk alquran ak ka takk leneen ko du alquran ahlu sunna wal jamaa lii mooy seeni wax te lépp lu ñu wax lii ñu wax ni yëpp génnul ci waxu saxaaba yi génnul ci waxi borom xam yi leen jiitu waaye Abdullah Sané dafa ne wa ahlu sunna wal jamaa ñoom la ñuy wax mooy képp ku takk alquran da ngaa tam bokkaale wallahi wa rabbil kaaba maa ngi koy def yi képp bépp murit bu gëm li muy wax waaw mën nañu benn taalib ilm rek ci koo xam dafa bokk de est-ce que bokk ahlu sunna mu mësa taxaw ne ku takk alquran tabbi nga ci bokkaale wala kenn nit ñoom ku mësa wax ne masala bii nii amut werante ci diggante borom xam-xam xam ne nar yi koy xeeb waaye mel ni pour nekk murid sadiq moom foog nga ñi may nar ko allahul mustaan am na benn waaye bu nekkoon fi jóoriñ benn waaye ma ne da dem fekk ko ci soirée dansante ba muy fecc ko waa ji ne ko li nga def na dama ne ko taalibi sëñ bi li fépp lay mëne da mel loolu lay dëggal fii nii fépp la ñuy mëne waaye loolu mooy lu jiitu mooy ahlu sunnati wal jamaa lii mooy seen pas-pas amul fu ñuy waxee ñoom ñëpp ñaa indi waxu Cheikh Ibn Baz waxu Cheikh Uthaymin xam ne leen tudd di leen nara te yëpp leer nañ amul fu ñuy waxee ne takk alquran jëmmi takk alquran loolu bokkaale la waaye fa ñuy wutee nag mooy ndax léegi ndax loolu dagan na wala daganu dina indi lu tax werante gi lan moo ko waral te moom waa ji daa mel ni xamu ko mu teg ca ne ahlu sunna al jamaa mooy al wahabiyya ñu tudd wahabiyya ñoom la nga xam ne ca la ñuy tegtaloo mu ay xadis yoo xam ne moom sax dafa jàpp ay xadis yooyu yorul te xadis yooyu noonu soo déggee waxam yëpp dafay nekk xadis yoo xam ne dafay dellu ci indi li nga xam ne moom mooy baat bi at tamaim loolu tam jël la mooy jël murakkab ahlu sunna wal jamaa xadis yoo xam dañ koy tegtaloo di ca dellu te nekkut ci mooy ahlu sunna wal jamaa tàmbale ci saxaaba yi ba suñ jamono ji nekkul ay xadis yoo xam ne kese wala lambowul ak xadis yi nga xam ne kase da caa ñëw baatu tamima am na xadis yoo xam ne baatu at-tamaim di li ñu tuddee gàllaj wala cëri ñëwu ca soo ñëwee mën nañ jël ak bàyyi misaal xadis Uqba te ñëw ne ci at-targhib wa at-tarhib Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fa wax man allaq faqad ashrak riwaaya boobu noonu ñëw ca dudut man allaq faqad ashrak ñëw na ci benn xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man taallaqa shay'an wukila ilay su ma doon topp duñ ci jógee xadis yi nga xam ne ñëw na ci bi ci baat bi te delluwut baatu tamima ñëwu ca baatu tamaam ñëwu ca bari na
mooy képp ku takk rek man allaq faqad ashrak ku takk bokkaale nga man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi ku takk dara ñu balaaka mbir moomu nga takk kon lu mooy nar bi jiitu ba ci topp mooy dafay bëgg gëm la nit ci ne Muhammad Abdul Wahhab ak yu nangam ñoo ci ginnaaw ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jël xaalis yooyu noonu di ko tegtaloo ci loo xam ne nekkut noonu lay tekki mu daal di ñëw indi benn wax ne Tamima suñ ko waxee moom munta dellu lu dut ca la arabe doon takk mooy munta dellu ca lu dut la nga xam ne arabe moo doon lu mu la doon takk te mu daal di koy waxin koo xam ne ngay dégg ca waxinam ne daal di jël xadis yooyu noonu di ko tegtaloo ña koy def mooy al wahabiya te leen tax a jóg rek mooy lan amuñu fu ñu jafandu amuñu lenn lu ñu amuñu dara dañoo jël loolu déggi ko seen déggin bopp déggin koo xam ne kenn jiituwu leen ci ndax su fekkee ne am na ñu leen ci jiitu ci déggin xadis yooyu noonu dañ ciy dugg lépp lu ñu mën a takk lu wuteeg alquran su fekkee ne lépp lam dañ koo takk doon dégg koo bind parce que moom dafa ciy génne lépp bind moom yenn saa yi dafay wax ak nit ñi mel ni dafay défendre takk alquran waaye yenn saa yi da ngay gis ne la muy bëgg a daganal mooy lépp lu ñu bind takk ko loolu dagan na te mënut a bokk ci bokkaale yàlla sama kenn du ko tudd bokkaale moo tax mu ne ci biir waxam mooy arab yi kenn mosu leen xamee woon dañ doon bind di takk waxut ne arab yi kenn mosu leen xamee dañ doon bind alquran takk ndax loolu su ko wax dafa lay wax alquran ñëwaguloon ba arab yi ko bind takk mais kon képp ku ñëw daal ne bind takk donte la nga bind du alquran donte la nga bind dafa doon la ñuy jàng ñoom si ilmul asrar seen bokkaal yooyu da ngay jël ay rectangle triangle daf ay biddéew dafay weer soo takkee loolu da ngay gis ne moom danal ahadis yi mën a koo teg te loolu ahadis yi nekkut loo xam ne dafa aju ci bind takk te loolu da ngay gis na ci waxam mooy day wax ne kenn waxut ne mën a dellu ci loolu lu dul al wahabiya loolu la indi fay li nga xam ne moom mooy at tamima boroom xam-xam yi dañ ko tekkee tekkin yu wuute te juyowut bokk na ci tekkin yooyu mooy ne tamit nga xam ne nga ñu xamoon ci arab yi mooy ñu doon takk ay gàllaaj yan doon takk mu ne doon ay xor mu ne doon ay perles yoo xam ne ñu doon takk tey am na boo xam ne wax loolu waaye boo xam yu bare ñoo gis ne tamima moo gën a yaatu loolu dafay dugg ci lépp lu nit ki di takk ay borom yu mag yoo xam ne ñoo jiitu seen juddu moo jiitu juddu Muhammad moo jiitu juddu Cheikh Islam Taymiyya ak Ibn Qayyim ki muy tudd jéem a mel ni ñoom dañoo wax moom la muy wax moom te ñoom la ñuy wax ak moom la muy wax bokkul waaye balaa ñoo ñëw ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo wax loolu am na ñu bari lañ nga xam ne nar yu rëy lay nar yoo xam ne lu leer nañ am na lu mu tudd fekkoon ne moom la muy gëstu dina ko bàyyi xel dina xam ne loolu mënut a doon lu dul lay jëm ci kawam waaye bàyyiwu ci xel ndax soo demee ci biir waxam tudd na benn asar mooy asaru sunu yaay Aïcha radiyallahu anha asar boo xam ne ñëw na ci al mustadrak al Bayhaqi tamit indi na ko te asar boobu da ko weddi ci ñaari mbir yu mu taqrir moom lu mu affirmé te bàyyiwu ci xel bi jiitu mooy soo jëlee xadiisu yaay Aïcha radiyallahu anha da ngay yëg ne kon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu jël li nga xam ne mooy tamima jamono saxaaba yi daan nañ tuddee tamima wala tuddee ay tamaim loo xam ne nit ki daf koy takk moo xam daf koo takk mu nekk alquran moo xam daf koo takk ñu bind loo xam ne dañ koo bind mu nekk leneen ndax yaay Aïcha radiyallahu anha yaay Aïcha def ne at-tamaim nee na lan mooy tamaim mu ne maa ulliqa qabla nuzulil balaa Aïcha day jël tamaim lépp nit ki takk lépp lam nit daf koo takk balaa nit ki balaa di ko dal mooy balaa nit ki feebar bi di ko dal ënn ko te bàyyi ci xel ne bii nii dafay weddi wax ji muy wax ne masale bii nii amut wuute ndax moom soo déggee am na dañ ko anticiper soo déggee waxu Abdullah Sani day wax ne masala takk alquran moom amul wuute mooy amul benn wuute bu ñëw ci salaf te mi ngi tudd waxu yaay Aïcha nee na li nga xam mooy ay tamaim mooy nit ki la nga xam da koo takk qabla nuzuli balaa mooy nit ki balaa muy feebar lépp lu mu takk
yaa Aïcha da koy dugal ci at-tamaim moom da koy bañ day tere loolu mu ne fekkee ne nit ki dafa takk wa amma ma ulliqa ba'da nuzul al bala mu ne fekkee loo xam ne dañ koo takk nag ginnaaw ba nit ki feebaree mooy kooku noonu loolu kenn la ko tuddee at-tamima moo tax borom xam ne di tàqale ñaari bunt yi dañ koy tàqale ci li ñuy daganal lu ñu daganal mooy lu ñuy tuddee musluwaay ak faju da gis na salafu saalih ak borom xam-xam yi la ñuy daganal la ñuy ibbee la ñuy li nga xam dañ koy toléré ci buntu li nga xam ne mooy buntu faj al ilaaj mooy gën a yaatu la ñuy toléré ci buntu taawud mooy musluwaay yaa Aïcha radiyallahu anha dafa gis ne at-tamaa'im moom yi nga xam moom la Yonent sallam tere mooy lan mooy lépp loo xam ne ki dafa koo takk balaa di wàcc moom la da koy gis mu tere donte alquran la moom fekkee ni ki balaa al balaa la loolu dañ koy tere moo tax imam Ahmed mooy beneen nar bokk na ci li ñu riwaaya ci moom mu jël waxu Aïcha gi dina ñëw ci li mu sosal imam Ahmed ak imam Malik wala bokk na ci benn riwaaya ci imam Ahmed mu jël waxu Aïcha mooy su fekkee ne qabla al balaa su fekkee ne qabla al balaa mooy balaa nit ki muy feebar mooy c'est-à-dire da koo def ngir daal di musluwaay su boobaa dañ koy tere mu tuddee ko tamaim moo nekk wa ma ulliqa ba'da nuzuli balaa mais fekkee nit ki daf koo takk nag ginnaaw ba nga xam ne al balaa wàcc na moom mu ne fa laysa bi tamima yaa Aïcha radiyallahu anha kon gis nga moom tamima julu ko daal di koy tënk ci la arabe doon takk waaye ne nit ñi di takk sax te balaa wàccagut moom da koy gis mu doon li nga xam mooy tam te mënut a doon lu dul li ñu ñëpp ci alquran ndax yaa Aïcha du loo daganal la nga xam ne arab dañ ko doon takk mu doon ay pere ki petaaw mu koy daganal ginnaaw ba balaa wàccee bi ginnaaw ba nit ki feebare loolu la chèque ne xam naa ne Abdul Hasan wayadul goo xam ne dina gëm loolu donte mu ngi liir wax yaa Aïcha te bàyyiwu ci xel kon gis nga wax yaa Aïcha ni ci dégg ñaari mbir mooy awalan moom Abdul Hasan moom nangu ne ko am na saxaaba yoo xam ne daan nañu takk alquran moo fekkee war a boog daan nañ digle nit ki mën a takk li nga xam ne mooy alquran balaa feebar di ko dal moom ay magam loolu mag yu baax ñuy wax noonu lañ doon def kon ñoom wute nag yaay Aïcha kon la rek ne masale foofu am na wute ñoom la ñuy wax ne mën nañ koo takk fu ñu toll yaay Aïcha moom mën ko wax ne doo ko takk lu da ngaa feebar bare mais fii boobu ñëwaguñ ci masale boobu fii li ñu yittewoonoon mooy yaay Aïcha radiyallahu anha li nga xamee ne mi ngi saxal tamima tuddee ko leneen gis nga moom doon na wax ne doon na jàng almaqamat ak cheikh bi waaye eggale ko waaye ngir ñu woon na mu eggale ko ndax su fekkoon ne loolu dina xam ne al arab dafa dem ba sa seen langue la nga xam ne moom moo ca des naam mooy at tamima waaye benn mbir bi tolom bàyyi ci xel tudd ko wala gis ñoom suñ koy faral di takkal nañ koy takkal mooy xale du sax mag waaye li tax muy wax lii mooy soo demee ci su ko al maqamat xulwaaniya la loolu foofu la ko indee ngir mu daal di saxul maqaama pour xamle moom dafa màgg léegi andi na fa luy wane wala boog loo xam ne dafay dañ koy déggee mooy ne ak tamima arab suñ ko waxee mooy lan laan takkal seeni xale doote alquran la moo tax muy wax ci biir waxam ja ci tàmbali maqaama ba taliftu munzu mitat anni tamaimu wa nitat bi al amaimu waaye li nga xam ne mooy jël tamima daal di koy askane lépp loo xam dañ koy takk da nga koy fekk ci waxi borom xam yu mag yu dul jeex ñoo xam ne seen juddu moo jiitu juddu Muhammad ibn Abdul Wahhab nañ ci jël ak ñenn ci ñoom ginnaaw bañ indi nga xam ne waxi sunu waxu yaay Aïcha radiyallahu anha bokk na ci ñoom ki nga ne mooy Abu Ubayd ci téereem bi siiw boobu di kitaabul iman te Cheikh Albani rahimahullah koy taxqiq Ibn Qutayba daf ko reprendre ci wax jooju donte li sunu jubluwaay fii mooy indi ne am na borom yu ko wax yu mag nekkut ne wahabi yi ñoo ko wax te ànd ak ne sax nag Ibn Qutayba ci lii muy reprendre ki nga xam ne mooy Abu Ubayd moo ci am dëgg donte Ibn Qutayba am na yeneen wax nañ ko indi yoo xam ne dafay sax dëgëral moom day wax li nga xam ne mooy Abu Ubayd wax mais nañ indi rek li ñu jublu ci wax ji mooy mu xam ne ay boroxam yu mag ay salaf ñoom ñoo ko wax Abu Ubayd moo ne Ibn Qutayba ne qaala Abu Ubayd araada bittamaa'im warruqa indi
ما كان بغير لسان العربية. Abu Ubayda neen li ñu jublu ca tamaim ak roqa ak mocc mooy loo xam dañ koo bind te nekkut ci làkku arab. Ibnu Qutayba nee na wa hada yadul ala ann altamaim inda abi ubayda almaadat allati yuktab fiha wa tuallaq. mu ne kon li nga xam ne moom la kii di abu ubayda moom li mu dégg ca tamaim mooy lan mooy musluwaay ya nga xam ne dañ koy des koy bind di ko takk. Ibnu Qutayba moom lii la daal di toxal te amul li mu nekk sax ci kitaabul iman dama indi Ibnu Qutayba ngir mu xam ne boroom xam-xam yi wax ne sax mbir mi mooy li nga xam ne mooy moom la muy tudd ne mooy day dellu ci bokk na ci li ñuy wax lépp ci wax Qutayba lay dellu mooy ne nekkul lu alxaras yi nga xam ne ahlul jaahiliya ñoom doon nañ ko takk waaye Ibnu Qutayba bi nga xam ne moom moo reprendre Abu Ubayda ci waxam ji moom da ngay gis ne moom ci boppam saxal na lu mel noonu. da soo demee ci kitaab bi di téeram bi tudd al-Jalaasim dafay wax naan wat tamima ba mu leer la mooy al-fa'lu ba pare mu ne wat tamima at-ta'wiid alladi yu'allaq mu ne wa qad kuriha fi ba'd al-hadiis. mu ne gis nga suñu waxee li nga xam ne moom mooy at-tamima lañ ci jublu mooy musluwaay yi nga xam ne dañ koy yeew dañ koy dàq. mu ne te loolu sax nag lu ñu sib la sib gi mooy lu ñu tere la ci lenn ci xadis. su fekkoon ne lii rek moo ñëw ci te Ibnu Qutayba xatta ci li nga xam ne moom mooy li ñu njëkk indi ci lañ ca toftal da ci indi ne am na ci ñenn ñoo xam ne wala boog fa sax ci kitaab ci garibul xadis li goon ci garibul xadis dafay indiwaat tuddut Abu Ubayd waaye dina am na ñenn ci ñoo xam dañoo jàpp ne li nga xam ne moom mooy at-tamima mooy ay musluwaay yu ñuy takk la. ndax lii mooy waxu wahabiya ñoom ñoo wax ne at-tamima ñoom ñoo ci déggee loolu te li ñu ci déggee ni Abu Ubayd daa ko ci déggee nga xam ne dafay fekki waxi yaay Aïcha radiyallahu anha mooy li gën a wér ci la ñuy déggee tamima mooy duñ ko yemale rek ci la nga xam ne moom la arab yi xamoon comme tamima duñ ko yemale rek la arab yi xamoon comme gàllaaj loolu lenn la cay gàllaaj waaye gàllaaj yemut ci loolu kese te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax at-tamaim dafa aam ci lépp loo xam ne alif lam boobu suñ duggee ci loo xam ne ismu jins la amul kuy sikki sàkka ne dafay nekk loo xam ne dellu ci al umum yufid al umum waaye loolu sax mooy su fekkoon dañoo nangu sax ne ahadis yi ñëw yëpp dafa yem rek ci at-tamaim fekkoon loolu kese la ci baat boobu kese moo ci ñëw su boobaa sax li nga xam ne moom la ñuy wax daal di koy tekkee at-tamima mooy li wér ndax moom mooy dellu ci waxi salafu saalih ña ko daal di tekkee ne dafay dellu ci xor ya yenn gàllaaj yi arab yi doon takk suba dañ leen di waxal ne seen weex wuute googu sax fekkoon ne amul Ibnu Qutayba li muy wax ne di ko doon ko mel luy teggi waxi Abu Ubayda doon teggi wax naa sànq ne moom wax na lu mel noonu sax lam doon teggi fekkoon ne loolu nekkuloon loolu sax da ngay xam ne kon day dugg ci ixtilaafu naw la ixtilaafu tadaad waaye ko indi lii dafa indi lenn ci at-tamaim wala shakka ne la ci njëkk a ji dugg mooy gàllaaj ji amoon jamono yi ci jamono arab yi ca jaahiliya waaye nekkul ne loolu moom mooy li ñu jublu ci sharia su waxee lam ci jublu rek mooy la arab yi doon takk leneen lu dul loolu du ci dugg lu ko am xel sax di nga ko moytu wax yu mel noonu te loolu da koy dëgëral athar bu ñuy riwaaya ci Saïd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu Saïd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu dañuy wax ne waa Abu Mansour wala boog kii mooy Nu'man ibnu Amir al-Maafiri moom moo nettali
lan mo na'mal ma'amil al-ma'afiri amna lu amna amna wax yu am ci moom mais mooy lii dañ koy indi ngir dëgëral booy ni la ixtijaajan dañ koy indi mu doon loo xam ne dafay ñëw ngir dolleeku ci li daxa li dëgër ba pare moo tax dañuy kii di Saïd ibn Waqqaas dañuy wax ne ba mu nekkee fële ca Ifriqiya doon na wax naan ma kaana fi kitaabillah fa laysa min at-tamaa'im mooy loo xam ne dafa nekk ci mooy ci téer yàlla nekk loolu duñ ko dugal ca tamaam mi loo ciy déggee mooy loo xam ne lañ koo bind nekkul ci téer yàlla bi loolu tamaam mi lay dugg loo xam dañ koo bind te nekkul ci téer yàlla bi kon loolu lay dugg ca tamaam mi ngi gis ne kon ñoom ba daan tamaam mi dañ ko doon itlaaq ci loo xam ne dafay génn dafay weesu ay gàllaaj kese yu nit di takk moo xam bégg la wala leneen dañ ko doon dugal ci lépp lu ñuy bind da ngay gis seen i waxee ku dégg da ngay xam ne suñu waxee ne suñu dàqee nafi gi ngi def nii mooy at-tamaim ya nga xam ne dañ koo tere lañ ciy jublu nga xam ne kon fii suñu waxee laysa min at-tamaim da ngay gis ne lii lil ahd day doon alif lam gi day doon lil ahd adh-dhihni mooy li nga xam ne yatabadar ila adh-dhihn ci tamaim dañ koo tere ñu ne kon bokku ca wala yenn saa yi gis seen i wax soo ko seetloo xool la dañoo tudd mbir ba pare mooy ngay mu dellu ci lil ahd al mazkur li nga xam dañ ko tudd ba pare mooy la tamaam gu ñu tere ñu ne kon bokku ca waaye da ngay gis ñoom ñëpp suñu waxee tamaam dañ cee lépp lu ñu takk dañ cee dugal mu nekk li nga xam ne dañ cee boole dañ cey dugal wala boog dañ cey jublu lépp lam lañ koy bind ko takk yemuñu ko cee gàllaaj ki béjjén wala nga xam ne moom la arab yi doon takk ci jaahiliya kese ala kulli hal wér na wala wéru sax du wax ji ndax wax ji moo gën a wér wala moo gën a wér lu munti doon mooy bii wedem loola nar loola wane ne ne Abdul Ahad Chande da doon nar bëgg gi mu bëgg gëmloo nit ñi alwahabiya ñoom ci bëgg a fi jële mag ñi te loolu tam beneen tanaqud bu rëy Cheikh Abdul Wahab ba muy faatu maami Serigne Touba juddoogut maami Alaaji Maalik juddoogut mooy daal na jiya ba muy tàmbale ñii seen daaw amagut naka la Muhammadul Wahab di indi wax yoo xam la ko tax a jóg mooy simplifier ñu fi nekk c'est-à-dire li muy wax mooy day wax ne awhabiya lii ñuy wax ni yëpp dañ ko inventé rek ngir but fee dindi mag ñi subhanallah te moom mag ñoom yi wax noonu mag yi ñi muy tuddee wahabiya ñoo leen jiitu kayf wax ñoo xam ne xaddis wala xaraj mooy seen diine da ngay wax lu la neex kese kon loolu mooy li jiitu mooy li nga xam ne mooy baatu tamaim daal di koy tekkee lépp lu ñuy takk loolu nekkul wahabi ñoo ko avancé loolu wax yi boo xam dañ ci biir wax dañu indiwaat ndax ci doon bëggoon indi ñi xam ñoo gën a kawe dañu indiwaat yeneen ci wax yi boo xam yoo xam ne nekkuñu kenn du wax ne ci al wahabi lañ bokk te gis na suñu waxee tamima wala waxee da nga mooy tamaim jubluñu ca moom li muy wax ni loolu kese moo ci dugg leneen du ci dugg ci loo xam ne amul sikki sàkk ñaareel wax ji nga xam ne wax na ko te mu doon wax ay nar yi te xepp mooy wax ji wax ne amul kenn ci salafu saalih kuy wax ne takk alquran def ko téere loolu dañ ko teel ànd ak de gis ngeen bu leen bàyyi xel bu baax tappale ak talbis moom li muy wax lépp mi ngi aju ci ne takk téere fu mu tàmbalee mooy takk loo muti takk rek xadis yi terewuñu ko ndax xadis yi waxuñu kuy takk bind di takk kon gis ne foofu dafay daganal bind lépp loo mën di bind mu demee ba ci biir jéem a indiwaat wute gi am ci alquran mais wute googu mu ko dàq pare bu ko gëmloo nit ñi dañuy wax ne ñun ku takk alquran da ngaa takk ci bokkaale gis nga damuy jaxase ay fen yu bari bi ci jiitu mooy ñun wu si wax ko takk alquran da ngay ahlu sunna waxuñu ku takk alquran da ngay takk ci bokkaale saaniyeen mooy boroom xam-xam yi salaf yi mus ñoo wax nit ki mën naa dagal mu takk leneen du alquran amul kenn kuy werante ci loolu werante gi muy nekk ci takk alquran moom mu ñoo daal dàq sax werante googu tayib soo demee ci fadail alquran bu Abu Ubayd sànq ba tey mi nga Abu Ubayd su ma jum loolu la Abu Ubayd la mooy Abu Ubayd al Qasim moom lañ doon tudd sànq men sànq ma sama xel dafa dem mel Abu Ubayd la wax su fekkee Abu Ubayd la wax ñu dal Abu Ubayd mi ngi di benn asar boo xam ne asaru Ibrahim an-Nakha'i dëgg loolu baax na xëy xasaram bi nii ñoo ne ci yeneen téere ñoo ne ci Musannaf Ibn Abi Shayba mais fii dafay indi benn dafa am ziyaada bu ci nekk boo xam ne moo tax ma indi bii nii ziyaada dafa gën a leeral mbir yi
حسين مو رواية جلتي مغيرة وجلتي إبراهيم لنا كانوا يكرهون ñoom dañ doon bañ dañ doon tere التمائم ñan la jublu ci dañ doon tere mooy asxaabu Abdullah ibn Mas'ud mu ne كانوا يكرهون التمائم كلها من القرآن وغيره mu ne Ibrahim na xëy nee na ñoom dañ doon bañ bépp tamaim mu ne tamaim yooyu moo xam ci alquran la wala nekk ci alquran gis nga bii dalil la tamit beneen preuve la ci ne at tamaim ñoom dañ koy wax jublu ca lu ñu bind awalan mu delloo ko ci lan mu daal di koy kon wax ji Ibrahima na xëy daf ko fen loj ñaari biir mooy ne at tamaim nekkut ne daal ne dañ koy itlaq ci loo xam dañ koo bind nekkut lu jóge ci wahabiya yëpp Ibrahima na xëy yemu ca mooy daal di koy wedam la woot fen la waat ko ci lan mooy ne asxaabu Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu ñoom dañ doon tere lépp loo xam ne dafay dañ koy takk ci ay téere moo xam ci alquran la wala alquran mu ne wasaltu Ibrahim ma laaj Ibrahim fa qultu ualliq fi adudi hadi al aya kooku ne ko man de sama gis na ci sama loxo bii nii mooy su féetee soo passé mooy soo passé avant-bras bi jëm ci kaw xam ni koy tuddee li nga xam ne fa la biceps bi nekk mu ne foofu de man dama fay takk ab téere boo xam ne aaya boo xam ne lañ koy bind yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim loolu la cay takk moom xam ne alquran la min xuma kaanat bi fa kariha dhalik amoon feebar bu koy dal tàngoor yaram bu koy dal mu ne di tunu bind téere bi ngir tàngoor boobu daa deñ yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim mu ne fa kariha dhalik Ibrahim ndax yi daal bañ loolu moo tax borom lay indil ixtilaaf dañ lay indil ña nga xam ne ñoo doon bañ lii mooy asxaab bokk nañ ñu asxaab Abdullah ibn Mas'ud beneen riwaaya ñaareel riwaaya ci imam Ahmad rahimahullah dafa jël tamit wax ji ni moom laaj nañ ko naam mu daal di won ne mu daal di ne Abdullah ibn Mas'ud wa asxaab Abdullah ibn Mas'ud dañ ko doon bañ gu tar fa kariha mooy ñaareel riwaaya parce que Abdullah imam Ahmad ñetti riwaaya la am ci masala bi ñetti riwaaya la ci am xilaaf gi nii ixtilaaf gi am ci boroo xam yi Ibn Rushd al-Jadd hada min al-Malikiyya xam na gi dem bokkul ci al-Wahabiyya te moo jiitu Abdul Wahhab foofu soo demee ci téereem bi di al-Bayaan wa at-Tahsil mi ngi fay ishaara ixtilaaf boobu mi ngi wax naan من هنا في جواز تعليق هذه الأحراض والتمائم على أعناق الصبيان والمرضى إلى آخره ونجد ci daganu ndax dagan na jël mbir yi ni téere yi ni takk ko ci ndoddu ci baatu xale yi ci baatu ñu feebar ak li nga xam ne ñoo ëmb ak li nga xam ne mooy fas yi ak rabu àll yi ida kaana bi kitaabillahi taala fekkee ne dafa nekk ci loo xam ne ci téere yàlla bi la ixtilaaf foofu la nekk وما هو معروف من ذكر واسماء ak loo xam ne dañ koo xam mu nekk ay loo xam ne tudd yàlla lay dellu ak ay turam naam li istishfaa'i biha min al marad ngir daal di koy fajoo ngir doon ko doon loo xam ne dañ koy fajoo ci feebar aw fi xaali sixa li daf'i ma yatawaqa min al ayn wal marad wala mu nekk ci xaal boo xam ne xaalu sixa la mooy la Aïcha doon bañ mooy fekkee ni ki mu dafa wéer bari ko musluwaayo mu ne loolu lu ñu xam la bayna ahli al ilm ixtilaaf mu ne ci diggante boroxa bi loolu wutee da caa am mu ne nag fa zaahiru qawli Malik fi hadi riwaaya ijaazatu dalik mu ne li feeñ ci waxi imam Malik rahimahullah mooy da koy daganal andi imam Malik am na beneen riwaaya yoo xam ne ko la koy feeñ mooy tere mu ne Malik tamit ñaari riwaaya la am ci masala bi ni comme xilaaf ak li waa ji di wax waaye fii di li ñu fi déggee tayib dañuy déggee ci tamit mooy da ngay dégg tamit ba tey ki xam ne Ibn Rushd weddam la na ko ñaari yoon mu awalan at-tamaa'im dañ koy yox ñoom tudd ca jublu ca la nga xam dañ koy jàng alquran bindu ko wala jàng ci leneen dañ koy tuddee tamima wuteeg moom li mu wax thaniyan mooy fii dafa am li nga xam ne moom mooy ixtilaaf mu ne amma at-tamaa'im li koy gën a firndeel Ibn Rushd ma ba tey mu ne amma at-tamaa'im
بغير ذكر الله تعالى وبالكتاب العبراني وما لا يعرف ما هو فلا يجيزه بحال لا لمريض ولا لصحيح. nee na wa amma tamaim mu ne kantaa téer yi nga xam ne bi xayri zikrillahi taala kon am na tamaim yoo xam ne nekk bi zikrillah mooy téer yi nga xam ne lañ ca bind nekkut luy tudd yàlla wa bil kitab nekkul loo xam ne nekk alquran wala mu doon loo xam ne al ibrani dañ ko bind ci ibrani wala ñu bind ko ci loo xam ne maa la yuraf maa hu wala dañ ko bind ci loo xam ne kenn xamut lu mu doon ana nag su fekkee dañoo xam lu mu doon ci ilmul asrar nga moom la bëgg a daganal waa ji mu ne fa laa yusihu bi xaal dara du ko daganal moo xam laa li marid wala li saxiix moo xam dafa feebar wala feebaru te lan la tegtaloo mooy li ahlu sunna di tegtaloo lima jaa fi xadis ndax li waral lool mooy xadis yu ñëw man taallaqa shay'an ukila ilayhi wa man allaqa tamimatan fala atamma allahu lah kon ndax ahlu sunna ñoom ñoo inventé déggin bii nii dañoo ko inventé mu daal indi la nga xam ne moo ñëw ci imam Malik radiyallahu anhu yónni gi nga ci Muwatta yónni gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon ne nañu dagg lépp lu nekk ci ndoddu ci baatu bépp mbay ma ndax lii nii nit ki dina ko xam ba pare taxaw jàkkaarloo Sénégal yi nit ñi di nar nan leen wute amu ci wute gi ginnaaw gi la dañuy njëkk ñëw wute gi amu day njëkk indi mel ni wut ahlu sunna ñoo inventé wute gi te li ñu wax amut mu demee ba ci biir nga dégg ci waxam ne mais wute gi am na mais ginnaaw salafu saalix te ñaare dañuy njëkk gëmloo nit ñi ne wute gi wala boog wax ne mbir yi dafa am dafa xaraam ak am na wute loolu wahabi ka ñoo koy wax mu demee ba ci biir man am na ñu ko wax waaye nag ñooñu nekk ñu salafu saalix wute gi ginnaaw salafu saalix la ginnaaw ñan ñu fan la wute gi tàmbalee te lépp ay nar la amul fu mu koy indi gis nga lu ñu xam la moo tax mu ne la lu ñu wute gu ñu xam la diggante borom xam-xam yi waaye andi li nga xam ne Ibrahima Naxaay wax na ko waxi yaay Aïcha radiyallahu anha lu muy ishaara mooy dàq gi mu dàq moom sax nit di ko def te nekkut ne dafay dafa feebar ak waxi ki nga xam ne mooy Ibn Rushd noonu la foofu la ki jaar ak moom ki nga xam ne moom mooy Ibn Abdil Bar soo demee ci Tamhiid suñ toppee di indi leen damay yàpp dafay gudd mi ngi dama di gudd Ibn Abdil Bar rahimahullah nafsu shay la indi li nga xam ne moom la Ibn Rushd daal di indi ba tey am Maliki la Ibn al Arabi moom dafa indi ixtilaaf pare la mu sax daal di saxal moom mooy ñàkk daganam la ma tax borom xam yi daal di saxal ñàkk daganam te loolu mooy li wér mooy bokk na ca rek tëj buntu te almaliki yi bokk nañ ñi nga xam ne ñooy gën a tatbiq saddu zaria mooy su fekkee na nga ibbi buntu nit ki mën na bind alquran daal di koy takk mooy su fekkee da nga ibbi buntu nit ki mën a jàng alquran daal di koy bind daal di koy takk da nga ibbi buntu boo xam ne nit ki bind leneen loolu yóbbu ci lu xaram loolu ko xam Sénégal xam ne ñoom seen buntu bañ bëggoon tëj bañ ko ibbee Sénégal la ibbeeku ci istixaara ci jël buntu dama lay ñaanal ci alquran dugal ci seen ilmi li ñu tudd illa salaat dugal nañ ci bokkaale bari ci tur alquran pour tëj buntu boobu bokk na ci xadis yi ñuy tegtaloo mooy xadis yi pare ñu tudd ak tamit tëj buntu bi xatta su fekkee ne alquran dagan na mooy nit ki su ko defee nekkut bokkaale waaye ëwalan ndax lu ñu xamoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko def la taxul la ñu xamoon saxaabatul kiram ñu saxaaba yi ñu daal ci nekkoon borom xam-xam yi nga xam ne dañ ko dàq dañoo gis ne loolu saxut ci yenn saxaaba yi su saxee tamit la sax ci ñoom am na nees koy déggee delloo ko ci ñoo xam ne mënuñoo jàng alquran delloo ko ñoo xam ne mënuñoo jàng alquran ku mel ni xale bu ndaw da ngay gis ne loolu moo nekkoon aslu ci arab yi mooy xale bu juddu boo xam ne mënoo gudd alquran ñu bëgg koo defal ay mos waaye di ko bindal waaye lay cosaan ci mbir mooy jàngal ko daal di koy tifli comme ni ko ni saloon def ak ki nga xam ne mooy ay tut tànkam ñetteel bi mooy lan kon daal di tëj buntu bi ndax buntu la boo xam ne mën na yóbbu nit ñi ci bokkaale mën na leen yóbbu ci lu xaram su fekkee sa nit ki loolu jëlu ko ndax mën na koo jël sànne ko ni mu ko sànnee di ko askan wahabiya te lii di yoonu xam-xam waaye sa ñi gën a taral ci masala bi gën koo tëj buntu bi
mooy almalikiya ndax ñoom li nga xam ne dañuy muraat lu bari saddu zaria ni ki mën nañoo ne waa man d'accord naa li may su fekkoon ne sax man damay tarjiix ne mën nañoo bind alquran sax an tayib ñu nangul la ko ndax loolu mën ngaa jël leneen la dal koy bëgg a jël bëgg leen a fenal ne alwahabiya dañuy wax dafay dugg ci bokkaale bëgg ko jël daal koy sànni mu ne dañ ko bëgg a def rek ngir daal di teggi waxi mag ñi ndax men wala dañoo inventé xadis fan gi mu fen gis mu jëla ab xadis Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu xadis bu siiw mu nekk ci téere yi waaw dañ ko subhanallah mu bëgg mu daal di wax ci boppam dañ ko ne ñoom dañuy sosub xadis wëlbati ko waat daan xadis mi ngi ci musannaf mi am na bi shayba dootu ñëw ne ci yeneen téere xadis yu bari ñëw na ci riwaaya yu bare xadis Abdullah ibn Mas'ud gis ñu takkal kenn ci soxlaam mu daal di koy xëcc ab téere daal di koy xëcc daal di koy dagg dañuy wax téere boobu lan la comme xam ne téere boobu dara waxuñu dañ koy bindoon am na ci bindoon waxuñu ko kenn waxu ko téere alquran moo ci nekkoon de mais am na lu ñu ci bindoon Abdullah Mas'ud daal di koy xëcc daal di koy dagg te da ngay seet ne soo sottantale bu baax nga gis ne ashaab Abdullah Mas'ud seen mawqif jëlewuñu ko lu dul ci Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu mooy seen mawqif ñoom bañoon nit ki bind leneen lu alquran da ngay gis ne ñoom jëlewuñu ko lu dul ci Abdullah Mas'ud ndax soo toppee affaire yooyu nga topp ko ni mu ñëwee ci riwaaya ziyadat yi ñu dañuy gis ne dafay delluwaat ci benn ñooñu la ñu bindoon doon jàppoon alquran la moo tax ndax kenn ci ndaw sa yéen ci riwaaya lam tegtaloo mooy ne ñun yenn saa yi dañuy def nangam bind sàngam wala wax sàngam am na Mas'ud leen joxoñ mooy ñu jàng alquran kese leen joxoñ jaxoon ngeen ñu daal di koy bind mais fekkoon ne xadis athar da ngaa ñëw daal ne wérut nga jël loolu ne wérut waaw léegi xadis athar bu wérut duñ fekk ci téere xadis yi naka la mën a nit boo xam ne ala nga ànd ak sama xel dëgg taxa laa jóg am nga insaaf nga mën a jël athar bu nekk ci téere xadis yi nga ne ahlu sunna ñoom ñoo ko sos loolu koo xam ne ka fenn moo la tax a jóg naka lañ mën a sosee xadis boo xam ne ngi ci téere xadis yi naka la mën a tere asar Abdullah Mas'ud da dañoo sos ñu inventé seenu xadis allahumma musta'an ñi inventé xadis kay mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm ay nit yu ñoo gën a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di wax ñuy gëm te li ñuy wax dañ ko jëlee ci téere bi yàlla bi ñu ko jëlee sunna indi sax ñoo soxla inventé li nga xam ne moom mooy xadis tey li nga xamee ne askan la ko imam Ahmad rahimahullah loolu dafay dellu rek ci cos gi muy cos masail yi ndax moom dafa askan imam Ahmad rahimahullah imam Ahmad ne lii mooy daf ko doon daganal xalaas daal dafay yem te day woote insaaf mooy su amee masala mais ixtilaaf nga ni ixtilaaf imam Ahmad masala bi ku xam tuuti xam nga am ñetti riwaaya la ci am te bari sax al muhaqqiqun ci mazhabam la nga xam ne ñoom ca lañu ne mooy la gën a sax mooy li nga xam ne Aïcha saxal na ko mooy lan mooy su fekkee ne musla waaye lu dagan waaye su fekkee ne feebar naam am na pare mën naa dagan mooy nag bind ko ci alquran bokk na ci riwaaya yooyu ki nga xam ne moo ko riwaaya ci moom ibnu Mansour moo tax muy nett mu ne qaala ibnu Mansour abi abdillah hal yu'allaq shay'un min alquran ndax dinañ takk leen ci alquran qaala at-ta'liq kulluhu makruh mu ne ko at-ta'liq lépp dañ koo tere mooy la Ibrahima Naxa'i waxte imam Ahmad ko wax xam ne dana topp lu bari wax Ibrahima an-Naxa'i noonu la ñëwee tamit ci riwaaya Saalih maa ngi jégalu doom ci Saalih lu mel noonu la toxalee daal di jëmee ci jëlee ci baayam kon am na ñaar riwaaya ci Imaam Ahmad yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy wax mooy riwaaya Ibn Mansour ak kamel mooy Saalih ki al-Maymuni moom bokk na ji nga xam ñoo nettali Imaam Ahmad ci lan mooy ñu daal di koy laaj su fekkee ne ba'da nuzulil balaa wa sami'tu man sa'ala Abaa Abdillah an at-tamaa'im tu'allaq سمعت من سأل أبا عبد الله عن التمائم تعلق بعد النزول بلا فقال أرجو أن لا يكون به بأس قال أبو داود وقد رأيت لا ابن لأبي عبد الله هو صغير تميمة في رقبته في أدم ويبن تيري بوام نانكو دون تباتم بونكتي بون أوتي تي دار قال الخلال دارني قد كتب هو من الحماة بعد نزول البلاء والكراهة من تعليق ذلك قبل نزول البلاء من عبد الله كي كان موي أبو عبد الله الإمام أحمد موم كون لا فين ci moom doon ta bind na boppam ci ginnaaw ba nga xam ne dafa am fièvre waaye mu ne tere bi sib gi su fekkee da nga ko jëlee ci salaf fuqaha mu ngi dellu ci lan
mooy taadiq boobu mi ngi dellu ci lan ci ginnaaw ba nga xamee ne da koy tere ginnaaw ba nga xamee ne moom albala wàcc na kon a gis ne su fekkee da ngaa bëgg a jama mooy riwaayat imam ahmad day gis ne riwaaya yi nga xam ne ñoo koy tere da nga naan riwaaya yooyu dafay dellu ci riwaaya dafay dellu ci tere ko ginnaaw balaa nuzul balaa mooy mu nekk ak musluwaay yi nga xam ne ñoo koy daganal dan ci ginnaaw bi nga xam ne albala wala nga la jël ñetti riwaaya yëpp ne riwaaya yi wutale benn bi dafay tere mutlaqan benn bi di ko daganal mutlaqan benn bi di tafsil kon ñëw ci ne imam ahmad lii mooy masala bi sangam loolu moo ci waxam loolu minal jahli bi makaan loolu lu ko wax ko loolu ko xam ne anta jahil murakkab kanta imam malik rahimahullah li borom xam yëpp wax la wax imam malik amul fenn fu muy daganal nit di takk téere ci loo xam ne duñ ko binduñ ci alquran amut comme moom ni mu koy jéema mel ni li muy wax moom imam malik di wax malik la soo demee ci tamhid nga dem ci daxira bu al-Qaraafi lay gis ne lañ fa toxal mooy dafa dëpp ak waxi xam yëpp mooy lan lu nekkul téere moom nekkul alquran moom jaru sañuy wax xaram lu munti doon lu doon alquran gis ñaar riwaaya mooy ci ñëw riwaaya boo xam ne dañuy daf koy dagal wax da koy xaramal laal dañ jësiwaat ci jotee ñëw en plus indi ci plus de tafsil te gis yéen ci maliki yi sax li nga xam moom la ñuy ñoom tarjix mooy riwaaya bi aju ci ne xaramal gi mu ko xaramal nit ñu andi tey mais dañoo bëggoon jeexalaat jotaa bi tey ci Cheikh Ibn Baz bii di ñëw ñu ñëw ci yenn ci saxaaba yi ku mel Abdullah ibn Abbas wala Xudayfa seen riwaayat Abdullah ibn Mas'ud ak waxi Ibn Qayyim ak Ibn Taymiyya nga xam ne tudd nañ ci biir wax ak waxi Cheikh Salih ibn Usaymin rahimahullah Cheikh Ibn Baz rahimahullah daf ko sosal soo déggee waxam day mel ni Cheikh Ibn Baz rahimahullah dafa nekk ko am dafay ñëw di wax li masala bi lu wuteeg wax borom xam di wax wala day wax ne ñëw ne takk téere boo xam ne alquran la dafa xaraam wala du ñëwee du tafsil du tudd ne takk téere fekk alquran loolu mën na dagan xilaafan Cheikh Mouhamed al Wahab la Cheikh Mouhamed al Wahab moom au début daf koo sosal da ngay dégg ci waxam ne ki ñëw bëgg a wax ne téere takk ko donte alquran dafa bokkaale la Cheikh Mouhamed al Wahab la mais mu demee ba ci biir daal di rattrapé loolu bëgg ko rattrapé xam ne nar na Cheikh Mouhamed al Wahab ku dem ci téere fekk fa ne masala takk téere ci alquran dafay wax borom xam dañ cee wute mu rectifié loolu desaat ci la mu bàyyi woon mooy desaat ci la mu feneloon Cheikh Ibn Baz Cheikh Al Uthaymin rahimahullah mel ni masala bi day ñëw ñoom ne def xaraam mutlaqan xalaas duñu def tafsir wala dañuy wax sax bokkaal loolu day nari kase Cheikh Ibn Baz rahimahullah su demee ci majmul fatawaam di mujallad no ci page 51 dañ ko laaj ne ko maa xukmu tamimayn Qur'an am na xëyri lan mooy attee li nga xam mooy takk téere tamima ci alquran loolu Qur'an mu tontu mu ne su fekkee tamima dafa doon ci loo xam ne bi xëyri Qur'an moo xam li nga xam ne mooy ay yaxla wala mu doon ay xaatim wala mu doon ci karaw ullu wala lu rek loolu moo loolu lu xaraam la naam mu ne muharrama bin nas loolu dafa xaraam bin nas texte moo ñëw mu ne wal qawl thani boo ñiiteel mu ne al qawl thani laa tajuz hada huwa maaruf an Abdullah ibn Mas'ud awalan afan dëkk foofu mu tàmbali mu ne amma ida kaanat min al Qur'an mu ne su fekkee ne nag téere bi ci alquran la ñëw mooy dañ ko bind ci alquran mooy téere bi lañ ci bind alquran la aw min da'awat ma'rufa wala mu doon ay ñaan yoo xam dañ koo xam fa hadi ixtalafa fiha al ulama mu ne fekkee dafa doon ay alquran la làmbool wala ñaan yoo xam dañ koo xam yu baax mu ne ci mbir gi ixtalafa fiha al ulama boo xam dañ ciy wute fa qaala ba'duhum yajuz ta'liquha mu ne ñenn ñoom nee nañ dagan takk ko wa yurwa hada an jamaa min as-salaf ne te lii moom la ñuy riwaaya ci mbooloo ci boroom xam yu mag yu njëkkee as-salaf ja'aluha kal qira'a al marid dañ koo def comme jàng ngay jàng alquran ku feebar wala al qawl thani ñaareelu wax ji mooy lan annaha la tajuz mooy ne daganut wa hada huwa al ma'ruf an Abdullah ibn Mas'ud wa Hudhayfa radiyallahu anhuma wa jamaa min as-salaf wal khalaf qaalu laa yajuuz ta'liiquhaa walaw kaanat min al-Qur'aan saddan liz-zarii'a mu ne su fekk ñaareel bi mooy daganut te mooy wax ji mooy lu ñu borom xam yu bari wax moom la ñu xam ci Abdullah ibn Mas'ud xam ko ci Xudayfa mu ngi ko ci yokk Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ci jotaay ñu incha Allah liñ ci taxaw ci ñooñu ak mbooloo ca salaf salih ñu ñëw seen ginnaaw ñu ne ñooñu ñoom la ñuy wax mooy
daganut lii de mooy waxi Cheikh Ibn Baz rahimahullah te li tax ñu wax ne daganut mooy saddan li zaria mooy tëj buntu ga mu mën a yóbboo nit ñi ci shirk ak jël gi ñu tegtal ahadis yi ñëw dafa ñëw dañ ko tegtaloo bil umum am nga ci ñëw lañ tegtaloo lii de mooy wax Cheikh Ibn Baz rahimahullah waxam ji amul génn ci waxi borom xam-xam amul lenn lu mu wax lu bees wala dafa ñëw bëgg a teggi Cheikh Ibn Baz mi nekk xam nga wax ji wax nit wax loo xam ne xamul doo xam ban sens la am Cheikh Ibn Baz moom dafa la ma yoonam ci Sëriñ Tuuba ci nangam wala bëgg a teggi ñi fi nekk daal di samp keneen moom ci yoonam lool Cheikh Ibn Baz wax ay waxam su fekkoon ne sax moom rek moo ko njëkk a wax ay ni sax loolu convaincre leen ndax loolu mën naa doon léegi loolu comme ku mu convaincre ça veut dire moom dafa bëgg a ñëw bëgg a jël nit ñi nii daal di toog seen par xam nga loolu ay fen yoo xam ne fen yu nit xam day fen parce que mënoo wax ne lii su fekkoon ne ñu nekk Sénégal ñoo ñëw inventé lii kenn waxu ko ñoo ñu inventé ko nga mën a wax la peut-être dañoo ñëw pour rek daal di wuteeg ñii mais da ngay tudd ay borom xam-xam yoo xam ne ñoom lii lañ wax bari yaa ngi defee naan dañoo nekk ñoo xam dañoo wax loo xam ne wallahu almustaan li sosal li wax ne mel ni dañoo ñëw di daganal di xaraamal loo xam ne boo xam ne dañoo dëppoo ci daganal ko wala dañoo ñëw sa def shirk loo xam ne ñëpp dëppoo ñu di shirk nga sosal leen ñu ñoom loolu la ñu wax waxuñu loolu ba pare fekkoon ne so loolu la ñu wax ñoom ñeneen ñëw topp leen ci loolu waaw loolu lu mën a doonee lay jëne ko ñii ñoom dañoo inventé dañoo bëgg inventé mbir leen tax a jug rek mooy daal di jële fi ñi daal di ñoom daal di topp loolu nekkul lay bu jub di lay bu jub c'est-à-dire ñooñu nga xam ne suñ bëggoon daraja bëgg àdduna yitteel leen ni nga def la ñuy def ñoom lañuy def mais yow dañuy ñëw toog di joggati xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di neexal ay nit di wax ay nit li ñu bëgg a dégg kon ñu am ñoo la ëpp xam-xam ñooñu kon ñoom dañ leen di jëlee ñooñu ñoom sëriñ yu mag lañu doon foofu ñooñu duñ dem toog foofu nga toog ñooñu ni ñee leen di fekk yow yaay forcé pour nit ñi am fuñ la teg nga ñëw di sos ndax da ngaa bëgg benn place li ngay wax nii mooy rabat ni bi day woon sallet yow loolu ngay def ngay jël sa jàngoro sa bëgg àdduna sa bëgg siiw sa bëgg feeñ sa bëgg kilifteef tax nga jaay diina yàlla ji nga jël ñoo xam ne ñoom dañoo won ginnaaw loolu ndax wax dëgg Sénégal ku bëgg dara ku bëgg xaalis ku bëgg nit ñi topp la ku bëgg doo am benn problème da ngay ci seen tariqa yooyu lay dugg toog su amee xam-xam nag di wax nit ñi li ñu bëgg a dégg su waa gars yi jox ko mën nañ ko seexal di yooyu ñi ngay wax noonu di leen joxoñ ñooñu suñu bëggoon ñu seexal leen di soo leen bëggoon ubbil leen jumaay Tuubaa ñu ubbil leen ko fay jàngalee li ngay wax ñi te duñ ci am benn takalluf buñ ci def ñooñu woon ginnaaw loolu lépp ne ñëw yow yor sa jàngoro ñëw di sos di nar di leen ko sànni di jaxase hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaxase waxi saxaaba yi di sosalaat xoolal sos ki nga sosal Abdullah Cheikh Ibn Baz rahimahullah te la ngay sos sax soo ko xoolee bëj bi ngay gis te dootu am sens soo waxee ne Cheikh Ibn Baz rahimahullah wala Cheikh Al-Uthaymin rahimahullah ak ñeneen ñi nekk feneen dañuy wax loolu kon ça veut dire kon ñii suñu waxee loolu ñoom mënut a doon jubluwaay mënut a doon ci daal ma bañ parce que ñi nekk beneen dëkk ñoo xam ne ñi nekk ñu fa ñoom li lay wax kon pas-pas lay doon rek kon mënoon ngaa jéem a sax daal di jéem a ne pas-pas soo wéru daal di koy leeral mais jarut ay sos mais daal lan mooy bii bi mooy diaboliser gis nga am na ñu muy waxal gis nga ñii dañoo bëgg a ñëw daal di ñëw dal sunu kilifa yi daal di toog seen place loolu xam-xame na ban xam-xam la doon. ana Cheikh Ibn Baz rahimahullah waxam fu mu wuuteeg waxi Cheikh Mouhamed Ibn Wahhab dinaa indi waxi Cheikh Ibn Usaymin rahimahullah Cheikh Salih Ibn Usaymin dañuy indi waxi Ibn Qayyim Ibn Taymiyya yoo xam ne lépp lay wax ay sos la seen wax amul lu ci wute nit ka mun naa tarjeex Ibn Qayyim Ibn Taymiyya tarjeex gi tarjeex sàngam Cheikh Mouhamed Wahhab daa tarjeex leneen te ñoom ñëpp ñu xam ne masala bi xilaaf la bu ñu nangu la loolu lan wute mu ci am mais ñoom ñëpp la ñuy wax wute nag la ngay wax yow amut ñoom kenn kuy daganal li nga bëgg a daganal amut ñoom kenn kuy jël ahadis yi ngay wax ni di ko jël di ko sànni amul kenn kuy firi ahadis yi yow ni nga bëgg a yemale ko ci firi boobu noonu ci ñi nga tudd ci borom xam-xam yi
ci borom xam yu mag yi amul kenn ñoom ki weddi naam saxaabatul kiram seeni wax ci masala bi wallahu taala alam mën nañ ko yemale fii insha allah ba benn jotaay barakallahu fikum